عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. jëlee nañ ci Abi Ya'la Shaddaad Aws yàlla na ko yàlla gërëm wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom farataal na ci ñun wala farataal na rafetal ihsaan ci bépp mbir bu mën di doon ci àdduna rek sunu boroom farataal na ca ñu def ca ak rafetal. mu ne fa ida qataltum fa ahsinul qitla, saa bu ni rey ki nga xamante si dafa dagan ñu rey ko ci islaam, boobaa de buñ koy def nañ rafetal reyin ba, nañ tànn yoon bu gën a yomb, waaye tamit nañ tànn yoon ba nga xamante si moo gën a oyof ak mettit. mu ne ñu wa ida dabaxtum fa ahsinu ziba, saa bu leen rendi ci li nga xamante si bàyyi ma nga xam dafa dagan ci islaam ñu rendi ko, boobaa buñ koy def kat nañ rafetal rendi ba, nañ yërëm bàyyi ma bi, waaye tamit nañ xool yoon bi gën a gaaw ñu defe ko nañ ko jubale penku, waaye tamit nañ tudd turu yàlla sa buñ koy rey, nañ def niya yéene ci rey boobu muy jege sunu borom subhanahu wa taala, waaye tamit nañ bañ a utiliser benn violence jëmale ko ci bàyyi ma saa buñ koy rey, buñ ko daaneel wala ñu koy def bépp mettital, waaye tamit nañ xool yoon bi gën a oyof ñu utiliser ko ci jamono boobu. nañ ko bàyyi tamit ba mu sedd, buñ ko reyee pare nañ ko bàyyi ba mu sedd ñu doo ko def li lañ ci def ci moom, waaye tamit buñ ko rey ci teewaayu yeneen bàyyi may saa buñ koy rey nañ nëbb yeneen bàyyi may pour mu bañ ko gis. waaye tamit nee na wala yuhid ahadukum sufratu, waaye kii rendi tamit ca la muy rendee na ko daas ba mu ñëw bu ko defee tamit na noppal la muy rendi. mu mel ne bala ñëw rendi xarma wala bëy ba nañ ko jox mu naan ba màndi, jubale ko penku yu demee noonu, te tamit ñu gaabal ray ba bu ko defee mettatal la boobu lam ci waroon am du ko ca am.